alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani aaya ji nga xam ne moom la ñu ubbee waxtaan wi da ngeen daldi xam fi waxtaan wi war a jëm fan yi ci gannaaw rek ñun ñëpp ñoo déggandoo ne am na fii ci réew mi waajoo xam ne dafa soppiku ba am xelam tàqalikoo ak moom bam ko defee nag mu jàpp benn tuut tànk bu jigéen bëggoon def naka sudul noona ci moom te gone gu jigéen nga day juróom-ñetti at rek la am gone ko am juróom-ñetti at nag nga bëgg koo def naka sudul noona te la ko waral mooy dangaa tàqalikoo ak sam xel loola moo tax war nañoo waxtaane li nga xam ne day tàqale nit akum xelam ba ñu man koo bàyyi xel. sunu borom day dafa teeral doomu aadama ne wala qad karramna bani aadama balaay ja jeex te doomu aadama teraanga yi ko sunu borom defal kenn mënu ko wàññi waaye nag teraanga bu ci gën a rëy am xel amul ndax am xel mooy tax sunu borom li mu santaane mu war la soo amutum xel julli wàcc na la soo amutum xel koor wàcc na la soo amutum xel daal lépp lu yàlla santaane wàcc na la ko kon yàlla sooy wax ñi muy waxal mooy boroom xel yi boo ameem xel da ngay xam fi ngay tàmbalee ak fi ngay yem te ña nga xam ne duñ boroomi xel daanaka ñoo daaba yi ñoo yem inna charra dawaabi inda allahi sumul bukmu alladina laa yaqiluun ñi nga xam ne amuñu xel su ëllëgee bu ñu nekkee ca safaan ba de dañ koy rëccu dañuy wax naan bu ñu amoonum xel di déglu wax yonent bi day duñu mujj fii ñu mujj wa qaalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair doomu aadama nag bu sàgganee ba tàggale ko akum xelam te xelam moo ëpp solo ci li ko yàlla jox ci teraanga bu sàgganee ba tàggale kook moom kon tàggale kook leneen lu dul xel da yomb ci moom te lu mën a doon rek xel mu mat sëkk da caa gën wahab li al yawma kamaal al aqli wa zid bi aqli dahra ahla naqli am na xadis boo xam ne ku tedd ka da ci wax naan ijtanibul xamra fa innaha ummul xabaais na ngeen moytu am ñollu ndax mooy ndey ñaawtee fii kon ñollu mooy lépp luy nuru am xel rek di ko yóbbu moo xam mooy lu ñuy naan wala lu ñuy fóon wala lu ñuy ñakkoo ak lu mën a doon rek am ñollu la te sax dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi bàkkaar yu mag yi nga xam ne képp ku ko def suñu borom tëkku la te su ëllëgee ca safaan ngay nekk da caa bokk bu ñu demee ca Munawwirus Sudur dañuy gis ku baax ki ba muy lim bàkkaar yu mag ya da ko caa boole wa ghiibatun namimatun aklu riba xussat bi famin misla xamrin shuriba nee na jëw rambaaj lekk riba naanum ñaw yooyu yëpp gémmiñ moo koy def ma ngay waxaat feneen naan lam yanxuni inda al buxuuri al mughriqaat daain li xamrin aw dawaa'i faasiqaat ba ma nekkee ca tukki ba ca géej yu réy ya nga xam ne dem ca delsi yombul lépp luy jëm ci am ñollu wala naka sudul noona sunu borom fegal na ma ko yonent
yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam ñett ngi nii ñoo xam ne sunu borom nee na du ñu fóon àjjana du ñu fóon xetuk àjjana muy mudminul xamri wala aqu li walidayhi wa dayyuus ñett ñii du ñu fóon xetuk àjjana mooy koo xam ne dafa sax dàkk ci jëfandikoo am ñal ak koo xam ne ay waajuram buñ ko teree mu bañ buñ ko digalee mu bañ du jëfe seen digal du bàyyi seen tere amul ci ñoom soxla nee na du fóon xetuk àjjana ak borom kër boo xam ne këram góor ñi dañuy dugg di génn te amu ca soxla ku mu neex nga dugg ku mu neex nga génn te amu ca soxla nee na ñett ñii su ëllëgee duñu fóon xetuk àjjana. laay ji ma jàngoon nag bu ñu ko settantalee dañuy gis ne jëfandikoo am ñallu bari na ay lor lool ci pas-pas ak diine waaye bari na ay lor lool ci wàllu social. innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysir. am ñallu ñi ko jëfandikoo bañante ak noonoo ak xuloo ak xeex da yomb ci ñoom. wa yasuddakum an dikrillaahi wa ani salaa am ñallu ku ko jëfandikoo doo tale tudd yàlla doo tale julli. kon ndeke bari na ay lor ci diine waaye bari na ay lor ci wàllu social. bokk na ci lori ñallu mooy day tàqali nit ki ak xelam te xel mi su demee day saytoo dara xel moo jiitu lépp. bokk na ci ay loram ki koy jëfandikoo ba ñëpp xame ko ab xiiboon lay doon. docteur yi nga xam ne dañuy faj ñoom ñëpp ñi ci doon jullit ak ñi ko ci doonul sax maase nañ wax ne jëfandikoo am ñallu day waral wéradi ba tax ñi koy def dañuy wéradi. bokk na ci ay loram tam ñi koy jëfandikoo seen diine ak seen pas-pas day xajam seenub jaamu yàlla du sell. bokk na ci ay loram tam ñi koy jëfandikoo duñ tala saytu seen àdduna ndax borom kër bi koy jëfandikoo ba mu gañe ko ñaare du tala saytu ak njabootam. kon am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ba mu jekku leen gañe leen ba dootuñ tal seen bopp. bu ñu yoree kër duñ tal seeni soxna duñ tal seen njaboot duñ tal ñaari wajur duñ tal sax seeni bokk. te bu ñu demoon ci barab yi ñuy faje hôpital yi danga fa fekk ñoo xam ne dañoo tàqalikoo ak seenum xel te la ko waral mooy jëfandikoo rek lu yóbbu am xel. bu ñu demee ci hôpital yi danga fa fekk koo xam ne bu tàqalikoo akum xelam tam am nag wéri di koo xam ne jëfandikoo am ñal moo ko yóbbee. bari nañu xaru te jëfandikoo ñallu moo ko waral. bari nañu jël ngànnaay rey keneen ku dul ñoom te tàggoog seen sago moo ko waral. bari na koo xam ne sax day liggéey ba loxoom jot ginnaawam ba muy dagg bu muy gàcce xëy dugg ci loolu di ko jëfandikoo ba mujj mboolem lu mu amoon mu tàqale ko ak moom ba dootu yor dara. am na ñoo xam ne dañuy jékki ba guddi ñuy dajji këri jàmbur nga defee ne aw fit rek moo tax ñu koy def fekk dañoo tàggoo ak seen sago ak yeneen. am na sax ay kër yu tas yoo xam ne loolu moo ko tas. am na kër yoo xam ne jigéen ñu jàmbaare ñoo fa nekk uuf seeni njaboot waaye borom kër ga sànku na te li ko sànk mooy am ñoll. moo tax yàlla wax na dëgg de bu ne rijsun min amali sheytaan ba mu ko waxee yàlla wax na dëgg. am ñollu mbirum seytaane la. ab jullit dafa war a xam ne lépp luy yóbbu am xel ñollu la te lépp luy ñollu dafa xaraam. dañoo war a xam ne lépp luy yóbbu am xel la ca néew ak la ca bari lépp dafa xaraam. dañoo war a xam ne itam jataay bu ñu koy jëfandikoo ab jullit waru faa toog waru faa sax jege. man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yaqud
ala maidatin tudaaru alayha alxamr. nee na ku gëm yàlla gëm na su ëllëgee loo defoon yàlla fay la ko, loo waxoon mu fay la ko, bul toog ci taabal joo xam ne dañ fay jëfandikoo am ñoll. Muhammad ibnu Abdul Aziz di xaamisul xulafa ar-rashidin bu daan dóor yari yoon ñi jëfandikoo am ñollu da cay boole sax ña fa toogoon fañ koy jëfandikoo. am na bis muy dóor ay gaay mu war a dóor ay gaay ñu ne ko ngóor see nag moom bokkul ca ña doon jëfandikoo loola, moom sax dafa woor. mu ne bi ñuy dóor nañ tàmbale ci moom, ki toogoon ca jotaay ba woor bu ñuy dóor nañ tàmbale ci moom, ndax yàlla moo wax ne wa qad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu maahum xata yaxuudu fi xadisin gayri innakum idan misluhum. kon nag nañu xam ne lislaam daal li tax mu di ko tere mooy bëggal ñu jàmmi tey ak jàmmi ëllëg, ndax li am xel teraanga la joo xam ne ju ko gën a rëy doomu aadama mësu koo am, te boo ko ñàkkee rek bu ñuy lim doomu aadama yi daanaka duñ la ca boole. kon nag ñi koy jaay ak fu ñu ko mën a jële moo xam ci biir réew wala bitim réew nañu xam ne ñu ngi tooñ yàlla de, ndax ñi ngi bokk ci ñi yàq jaamu yàlla yi, ñu tax jaamu yàlla yi di tàggoo ak seeni xel. te ku tedd ka nee na yàlla rëbb na ña koy defar ak ña leen cee jàppale, yàlla rëbb na ña koy naan, yàlla rëbb na ña koy transporter, yàlla rëbb na ña koy yëg muy ña koy importer, yàlla tam rëbb na ña koy séddale ak ña koy jaay, yàlla rëbb na ñay lekk njëgam ak ña koy jënd ak ña koy jëndal. kon nag nañu xam ne lépp lu yóbbu am xel, soo ko lekkee sam xel dem, soo ko naanee sam xel dem, soo ko ñekkoo sam xel dem, soo ko fóonee sam xel dem, loolu lépp soo ko defee yaa ngi sànq sa bopp. te yàlla nee na wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima. waxaat na ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, waxaat na ne fajtanibuhu laallakum tuflixuun, waxaat na ne fa hal antum muntahun. moo tax sëriñ bi ne fa innahu subhanahu taala fa innahu subhanahu laa yarda li xalqihi charra adimul qarda. yàlla jàmm rek la bëggal jaamam ñi, moo tax lu mu digle seen njariñul tey ak ëllëg moo ca nekk, waaye lu mu tere lore tey ak ëllëg moo ca nekk. kon nag ñi koy jëfandikoo ak fu mu mën a doone rek yàllaa ko tere, yonent bi tere ko, sëriñ bi yeesal ko di ko tere, kilifa gii fi nekk tam yeesal ndigal loolee. moo tax ñi koy indi ci dëkk bu tedd bii di ko fi indi di ko jaay nañu xam ne ñu ngi tooñ yàlla, di tooñ yonent bi, di tooñ borom dëkk bi, di tooñ ki ko fi nekkal. te mu ngi xas ci dëkk bi nag bari na ci dëkk bi de ñu ngi ko fay indi. kon ñi ko fay indi ak ña leen koy dencal ak ña koy nëbbu nañu xam ne ñu ngi def ab safaan, te kuy def ab safaan nag xam nga la cay fekk. wal taxmi daari an al fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. ñaan googee nag ku bëgg bokk ci ñaan nga da ngay jëfe ndigal, da ngay bàyyi tere. kon daal am ñallu day yàq ndaw ñi, day yàq mag ñi, day yàq góor ñi ak jigéen ñi, te lépp lu yàq dañ ko war a seet, dañ ko war a sori. xutbab imaam bi nag dafa sant yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daal ne maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla, di leen moytoo ngeen di tooñ yàlla. weer wii na ngeen ci fonk koor muy baraxlu, di ci naafile itam su guddee, ngir waajal nag weeru tedd yee di ñëw nga xam ne ndaw ku ndaw yi xam naa ne fi mu toll seen fit toogul. nee na kon képp koo xam ne yaa ngi ciy góorgóorlu mat ngaa ndokkeel. nee na itam nopp yu tëx yii nga xam ne bu ñuy wax lu baax buñ ko dégg nañu xam ne nag dégg jot na. bët yu waw yi nga xam ne lu ñu mën a gis duñu waaru
nañu xam ne waaru jot na, ndax yàlla moo wax ci alxuraan ne jot na sëkk yéen ñi gëm yàlla ngeen ragal yàlla tey bàyyi xel kàddu yàlla. nañu xam ne rajab mooy njëlbeenug weer yu gën yi weer yu gën nag mooy ramadaan. yàlla def na ko muy ndabul yiw. yonent bi nee na ñaan ci rajab yàlla da koy nangu. kon nag yàlla nu yàlla nangul sunuy ñaan. xutba ñaareel bi nee na ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi wax ni yéen jaami yàlla na ngeen ragal yàlla te na ngeen fonk julli juróom di def lu baax. li gën ci li ngeen di def nag nee na ci lu baax mooy julli. nee na mi ngi ragal laay ji dal kenn ci ñun mooy fa xalafa min baadihim xalfun joojee mooy ñu baax ñi nekk fi ba dem bàyyi fi ñoo xam ne toppuñ ca tànki mag ña xanaa dañoo jaar ci yoonu seytaane. nee na loolu mi ngi ñaan yàlla musal ko ci musal ci ñëpp. xadis fa nee na julli mooy kennul diine, képp ko ko taxawal nga diine, waaye képp ko ko màbb nga diine. xam ngeen ne bis yi ñu jàmm yàlla yi bis yi weesu itam bis yu tedd la ñu ci doon fàttali ko ay kilifa yu fi nekkoon nekkal fi yàlla nekkal fi itam jaami yàlla yi ñu leen di fàttaliku doroo ci ñoom di dëgmal itam yeneen bis yoo xam ne noonu la demee ndax kilifa ku mag yi fi mu toll ma nga Poroxaan koy muy bis bu ñuy dëgmal. kon yàlla nu ci yàlla yóbboog jàmm te lépp lu nu def ci bis yi rek te yàlla rek a tax ak saako tuyaa bu yàlla na ko yàlla def aw yiw. am na itam kilifa gu mag goo xam ne këram mi ngi uuf jumaa ji bàyyi ko fi ci fan yii di suñ kilifa ñun ñëpp yàlla na ko yàlla tëbb ay xéewal ak i leer. yàlla na yàlla sàmm suñu kilifa gu mag gi nag yàlla na ko sàmm, yàlla na guddal aw fanam, yàlla wéral ay cëram, yàlla na ko defal tawfiq ak taysiir ba lépp lu mu sumb yàlla na ko àggale te nu ànd koog moom. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihali bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani